salaamaaleykum mbokki Sénégal dégg ngeen keroog président Macky Sall da doon tournée économique loolu la wax ndax ci tournée économique yi Amadou Ba xam naa doyu ko bu mu yeggee Fatick nag la fa wax loo xam ne doy na waar nee na cadre Casace yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw Pierre Atepa Goudiaby ñëpp xam ko fii ci Sénégal muy architecte nekk sax président du club des investisseurs moom Pierre Atepa Macky Sall nee na ñooñu ay escroc lañ ñu ñëpp ñu tiit jaaxle lan la ñu def finalement ñooñu dañ ko bind lettre ñaan ko audience bind ko lettre ne ko dañoo bëgg mu bàyyi Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko mooy maire u Ziguinchor mooy capitalu Casamance loolu mooy wax ci loolu nag la muy wane rek mooy ne président de la République suñu réew dafa bari doole lu ko neex lay def lu ko neex lay wax ku mu neex mu tëj droit bi nu ko leex na koy interpréter loolu nag dañ cee war a jóg mu dakk andi fii président boo xam ne effectivement dana respecter loi yi moom ci boppam dana mën a dem fu mbaax na nekkee benn loolu laa leen di woo maa ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh